vidéo bi nii yaa ngi gis benn waay boo xamante ni moo ngi dox jublu li nga xamante ni mooy kaaba gi ànd ak ay soldaaram ñu wër ko am ay picc yoo xamante ni ñoo ngi naaw tiim ko waaye picc yooyu noonu ngay gis li ci ëpp solo mooy ay xeer la ñu yor yoo xamante ni dañ ko liggéey ci li nga xam mooy ban boo xamante ni tooke la di leen ko sànni te bépp xeer boo xamante ni sànni nañ ko ci soldaar yi ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ci li nga xamante ni mooy armée bi dañuy daal di torox ci changé seen cër yi di dagg di wadd ci la première fois nga gis armée boo xamante ni dafay jaamaarloog ay picc benn ci histoire yi nga xam ne alxuraan moo ñu ko nettali mooy asxaabul fiili di histoire boo xamante ni Abraham mi nga xamante ni moo jógoon ngir mabbu kaaba yàlla suñu borom gi ana nan la mujje ci vidéo bii nii da nga xam lan moo ko waral maa ngi lay ñaan nga seetaan ko mu jeex tàgg. Asalaamaaleykum maa ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi te like vidéo yi te wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu fekkee ne gën nga chaîne bi abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné bala ñoo dem comme niñ la ko waxee ci njëlbéenu vidéo yi tey benn histoire la ñu waxtaani muy asxaabul fiili di histoire boo xam ne alquran moo ñu ko nettali muy ñi nga xam ne ñoo jógoon war a mabbu kaaba gi yàlla bi suñu borom taala ñu gën koo xam ci Abraham di benn waay boo xamante ni moo ngi nekkoon ci yaman nag mooy ne Oriya bi nga xamante ni yaa ngi koy dégg tey Abraham nag cosaanam dëgg moo ngi doonoon fi nga xamante ni mooy Abasa maanaam Éthiopie moom Abraham dafa toogoon bis ñi nga xamante ni mooy nit ñi ak arab yi doon aji fi nga xamante ni mooy Makka mu laajte ana lan moo waral jëf yi ñu xamal ko ni kat dafa am benn néegu yàlla boo xamante ni wala benn néeg boo xamante ni wala nit ñi di aj ni ngir màggal ko mu daal di xamal leen ne moom dana tabax fii ci xamante ni fi la nekk benn ajukaay boo xamante ni bu mag lay doon benn église ginnaaw bi mu tabaxee église boo xamante ni bu mag la daal di xam leen nag dana màbbu li nga xamante ni mooy kaaba gi ngir nit ñëpp mën a ñëw fii ngir mën fee aje si ginnaaw loolu nag bi mu tabaxee église ba pare lu yàggul dara benn waay lañ wax wala benn arab boo xamante ni da cee jublu naqaral ko dem ba ci biir église ba daal koy dem ginnaaw kër daal koy yàqu ba mu doy waar ginnaaw bi mu ko yëgee nag mu mer lool daal di xam leen nag da doon wàcc ngir màbb li nga xam ne mooy kaaba gi waaye day daal di jóg ànd ak li nga xam mooy armée bi dem màbbu kaaba gi moom Abraham ginnaaw bi nga xamante ni jóg na nag jublu li nga xam mooy kaaba yàlla gi fas yéene ko mabbi ci yoon wi nag la ci gën a doy waar mooy bépp askan wala bépp di armée boo xamante ni jëm nga ko dogaale dat na lay not yóbbaale la ginnaaw lu bi mu duggee fi nga xamante ni mooy makkatal mukarrama nag ba ak ci fi nga xamante ni mooy taayif gi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gàddaayan dem ñu doon ko sànni xeer yi ginnaaw loolu fa nga xamante ni fa la ay nijaayam fekk baax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu dañoo daal di ànd ak ki nga xam mooy Abraham amal ko ni kat dañ laa nangul waaye kat dañ lay jox benn waay boo xamante ni moo lay guidé ba ni nga àggee fi nga xamante ni mooy Makka ba ni nga àggee fi nga xamante ni mooy biir Makka moom Abraham nag lu njëkk muy àgg biir Makka dafa daal di escale ci li nga xamante ni mooy yoon wi daal di bind benn lettre yónnee ko ci ndaw yónnee ko ci yi nga xamante ni ñooy sangi Makka yi jamono yooyu nag ki nga xam ne moo leen jiite woon mooy Abdul Muttalib mi nga xamante ni mooy Ibnu Hazim mi nga xamante ni mooy maami yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi lettre bi ñëwee nag moo ngi koy xamal ni ko ne yow Abdul Muttalib maa ngi lay xamal ni waa Makka aw ma soxla ci seen deret aw ma soxla tamit ci xeex waaye sama yitte yëpp daal mooy mabbu kaaba gi su fekkee ne mën ngeen ma bàyyi ma mabbu li nga xamante ni mooy kaaba gi yàlla gi du am ak yéen benn xeex ginnaaw loolu nag Abdul Muttalib fekkoon na ki nga xamante ni mooy Abraham dafa jàppoon li nga xamante ni mooy ñaar téeméeri giléemam ci jamono boobu noonu nga xamante ni moo ngi dugg Makka dafa jàppoon ci àll bi seen lu tolloog ñaar téeméeri giléem Abdul Muttalib daal di wax ndaw li ne ko xamal ni man sax de dama am yitte ci nga xam ne mooy Abraham dama ko bëgg a gis ginnaaw bi mu demee moom Abdul Muttalib ba jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Abraham daal di wax ndaw li laajal ma ko ana lan mooy yitteem mu ni ko kan man sama ñaar téeméeri giléem yi nga xamante ni moom nga jàpp moom laa soxla woon ci jamono boobu nag ki nga xam mooy Abraham daan na ni ko man de ba ma la gisee dama laa nawoon waaye fi jamono toll nii dama laa xeeb ndaxte man damaa jàpp ni su ma dikkee di mabbu li nga xamante ni mooy kaaba gi nga xamante ni say maam ak say maamat ba léegi moo ngi fi boo dikkee wax jooju nga may wax waaye dama wax li nga xamante ni mooy waxi gileem ki nga xamante ni mooy Abdul Muttalib nag daati tontu ki nga xamante ni mooy Abraham daat koy xamal ni ko man ay gileem laa moom waaye li nga xamante ni mooy néeg bi nga xam moom nga bëgg a mabbu muy kaaba gi am na buur boo xamante ni moom moo koy aaral boppam moom Abraham nag daal di nekkoon joxal leen ma ko li nga xamante ni mooy ay giléemam ginnaaw bi nga xamante ni jox nañ ko giléem yi moom Abdul Muttalib di maam ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokkoon ci sangi Makka yi nga xamante ni jamono boobu moo jiite woon Makkatal Mukarrama ginnaaw loolu nag bi nga xamante jox nañ ko giléem yi Abraham daat koy xamal ni nag kon ñun danañ continuer suñu yoon dem mabbu li nga xamante ni mooy kaaba gi moom Abdul Muttalib nag bi nga xamante ni dellu na Makkatal Mukarrama dafa digal ñi nga xamante ni ñoo dëkk Makka ñëpp ñu génn daati dellu dem ci ginnaaw ndoj yi làqutu foofu bàyyi koog li nga xamante ni mooy kaaba gi ak borom ginnaaw bi nga xamante ni waa Makka génn nañ bàyyi ko dem làqutu li nga xamante ni mooy doj yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Makka
bàyyi koog li nga xamante ni mooy kaaba gi. ki nga xam mooy Abraham nag ànd nag armem bi daw wutal si li nga xamante ni mooy kaaba gi fas yéene koo mabbu. ñoom ñu di ko xool mu jaaxal leen lool parce que ñoom sax mosoonu ñoo xam benn arab boo xamante ni day xeex war li nga xamante ni mooy aw ñay te ñay woo xamante ni moom la waroon moom Abraham muy ñay wu mag woo xamante ni la ca gën a yéeme ca tuddoo nga xamante ni moom la tuddoon mooy Mahmoud la ñay woowu tuddoon. moom Abraham nag bi nga xamante ni jublu na li nga xamante ni mooy kaaba gi fas yéene mabbu li nga xamante ni mooy kaaba gi. ñay woowu noonu saa su jubloo li nga xamante ni mooy makkatal mukarrama day daal di góor du nangoo dem day lànk waaye suñ ko wëlbatee jëmale ko fi nga xamante ni mooy fi mu jóge woon mooy moyen de orient bi day daal di nangoo dox jublu dem fa. waaye ci lu yàggul dara nag suñ borom taala daal di nay yónnee li nga xamante ni mooy ay picc yoo xamante ni ñoo ngi ŋànk ay doj yoo xamante ni doj yooyu ñoo ngi ko liggéey ci li nga xamante ni mooy ban boo xamante ni dafa ànd ak tooke di leen ko sànni te képp kum daloon ci ñoom da ngay daal di torox maanaam say cër day daal di commencé di dagg benn par benn. moom la alquran di wax ni alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim ba ni saar yu jeexee. moom Abraham nag ginnaaw loolu wax nañ ne dellu na ba fi nga xamante ni mooy bi nga xamante ni fi la jóge woon mooy Yaman waaye foofee noonu la torox ndax foofu la fekk nekk fa cëram yi di dagg benn par benn ba mu faatu ba ni mu faatoo. nga gis ni kon foo ginnaaw loolu nag am na jàngat bu bari bu am ci li nga xamante ni mooy histoire boobu noonu. dañ ci jàngate ni ki nga xamante ni mooy suñu borom taala kat li nga xamante ni mooy néegam yi nga xamante ni wala fépp koo xam ñu ngi ko fay tudd wala diineem ji mën na koo aaral boppam moom suñu borom tabaraka rabbana wa taala. waaye li nga xamante ni tamit loolu mën nañ koo jàng ci histoire boobu tamit mooy gépp tooñaan yoo xamante ni nit moo ngi koy tooñ lu mu gën di tar lu mu gën di metti sa toroxtaange di gën a doy waar ci yow. waaye tamit mën nañ cee jàng ni nit loo am doole ak bépp loo mën di yor ci alal ak bépp doole bu la yàlla mën dénk tamit yowut ko feebal nga ci kanam yàlla mënoo doon dara lu doomu aadama. waaye tamit mën nañ cee jànge tamit que ni ci histoire boobu que ni wakkirlu ci yàlla rek mooy li wóor ndax di ki nga xam mooy Abdul Mutalib kat ay gileemam yi nga xam mooy mbiri àdduna la yittewoo daati bàyyee néeg bi nag wakkirlu ko ci yàlla ne ko nag am na buur boo xamante ni moo koy aaral boppam. tey kon histoire bi loolu la woon maa ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi partage vidéo yi dumtum ri'ayatillah.